auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Bokk yi nii seetaan fi ñu mënoon ci àdduna bi ñu ngi del si leen nuyu fii ci daara Touba Zingonia ci studio Sëñ Mourtada Mbacké Touba Bergamo bu yàgg naa numéro 7. tey jii nag ñu am jotaay bu ñu fas yéene amee ak Mame Thierno Sène. yaakaar naa ni kenn dutu ko présenté ci réew mi ñu ne ci ay taxawaay yu bari yoo xam ni am na ko waaye nag tey jii ñu dalal ko ngir ñu am liggéey bu am solo boo xam ne ni ngeen ko xamee ci ay vidéo yu bari ngeen gis ak ay déclaration yu bari ngeen gis liggéey bu am solo boo xam ne Sëñ Mountakha bi nga xam ne moo fi teewal seen Xaadim ñu koy ñaanal bu yàgg fi loolu tëwéer jox waa Italie liggéey boo xam ne muy yeesal giri yi nga xam ne moo nekk amul jumaa ji ci loolu amee nag commission bi nga xam ne jox liggéey bi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi nga xam ne ñoom lañ teg liggéey seen loxo def nañ ci rajo yu bari ngeen ko gisee ngeen xam ne Touba Bergamo la ñu tàmbalee woon réunion bi ñu njëkk a def bi ñu jógee ci réunion boobu nag ci la ñu formé ay équipe yoo xam ne ñoo fas yéenee wala commission yoo xam ne ñoo fas yéenee porte liggéey boobu ci wàllu moo xam muy communication moo xam muy organisation moo xam muy jotte liggéey bi ci taalibe bi ba kenn ku ne mën ci barkeelu foofu itam fa la ñu defoon sas yoo xam ne mu ngi toll ci 313 euros nga xam ne mu fas yéenee sase ko bépp murit boo xam ne yaa ngi ci réew mi nga fas yéenee bay sas woowu leen loolu waral tey ñu di fi Mame Thierno Sène ginnaaw bu ñu ko tàggee moom ci commission boobu li nga xam ne itam ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu liggéey bi bu bokk ci féete nag fii ci bànqaas bi di Bergamo Mame Thierno ginnaaw bu ñu la nuyoo dañ lay bàyyi nga ñëw téléspectateurs yi ñuy seetaan su ko defee ñu doog a dugg nag ci détail ci waxtaan yi ci biir détail Mame Thierno ñu ngi lay jox bàyyi kàddu gi. waa sëñ Mame Ngor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ginnaaw buñ sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam di jaajëfal Cheikhul Khadim di ko waxati jërëjëf di nuyu taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des mourides di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mboolem njabootu Cheikhul Khadim ji di ko ñaanal jullit yépp sëñ Mame Ngor di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir sëñ Mame Ngor kay jërëjëf Mame Thierno ci nuyu bu am solo boobu léegi nag mën nañoo dugg ci waxtaan bi Mame Thierno mën nañoo xam tey jii ginnaaw jéego yi nga xam ne ñoo di confédération bi ñu jox liggéey bi ñëw nañ ko fii ci Zingonia ba leeral taal bi yëpp liggéey bi foofu ñu toog fa ay sas bëgg nañoo xam nag sas yi lan la ak nan lañ ko séddale ci taal bi ak nan lañ ko bëgg a jotale murid yi nan la ñuy def communication ban lañ ci def fu ñu toll ci wàllu sas yooyu nga xam ne topp nañ ko. waaw sëñ Mame Ngor kan liggéey bi ni mu demee mooy biñ demee ziyaari Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Italie mooy àllarba yi nga xam ne dañ koy yóbbu di adiye yi biñ ko yóbboo ren ci màggal bi dafa jël daf nañu li ngeen fi indi day waxuma ci loolu waaye ànd bi ngeen ànd moo ma ñor ba sama xel dem ci yéen ci li wër jumaa ji muy giri yi wër jumaay Tuubaa ji bi ci sama xel demee ma bëgg koo defal yéen laa xam ne bu ma leen ko joxee di ngeen ma ko defal ni ma ko bëggee loolu nag wax ju rëy la ku dem ba xalifab sëñ Tuubaa ne la yow laa yaakaar ne bu ma la joxee lii di nga ma ko defal ni ma ko bëggee loolu nag sas la bi ñu ko sëñ Mountakha waxee fekk boobu ñi ngi àndoon ak Serigne Abdou Lahad Mbacké bu Serigne Mamor bu sëñ Mourtada moom lañu sëñ Mamor mu sëñ Mourtada i boole loon de passage tam ñi ngi ñaanal Cheikh Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada moom mi ñu Serigne bi booleel mu yàgg lool te wér te suñu borom dolli ko ay ndam biñ defee loolu ànd ak sëñ Abdoulaye Moubarak Lo miy jëwriñu confédération Italie ak fédération Kër Sëñ Touba yëpp biñ àndee dem Serigne bi wax ñu loolu nañu bu ngeen fi jógee na ne sëñ Abdou Lahad boo demee nag ma ko waxal sëñ Mamor ma yónni naa la ci moom sëñ Abdou Lahad ñëw wax ko sëñ Mamor sëriñ bi nañu bu ngeen fi jógee na ngeen dem ci sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir mu jox leen plan bi mu waxtaan ci yéen bu ngeen fa jógee ngeen dem ci sëriñ Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah mu wax leen ni ma ko bëggee ñu dem ci ñaari jotaay yooyu yëpp ñu wan ñu ko biñ ko defee nag liñ ci njëkk a def sëriñ Mamor Mbacké mu sëñ Mourtada moo njëkk a génne addi ju takku ne kon moo ko tàmbalee liggéey bi kon nag loolu sas la bi mu ko defee nag biñ ñu bisee Italie jëwriñ ñi woote ci mois de novembre fii ci Bergamo dëkk yëpp ñëw daje biñ fi def nag musaam ci Italie ndax daje boo xam ne mboolem ku yor kuréel di yëngu ci yoonu murid rek bis boobu woo nañ la fi dañoo woo kër sëñ Touba yi daayira yi teewul woo nañ daayira tubaab yi Touba ci kanam Hizbut Tarqiyyah ak kuréelu xasida yi nga xam ne Baye Sam Diop moo leen jiite ñëpp ñu daje ñu waxtaan ba jiboo ñëpp jël engagement ci liggéey bi ci njiital sëñ Abdoulaye Moubarak Lo miy jëwriñu confédération bi ak sëñ Modou Thiam mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi mooy secrétaire général bi ñu waxtaan daayira kër sëñ Touba yëpp ñëw ñi bokk ci confédération bi ak ñi ci bokkul
ñun ñëpp biñ dajee ñëpp jël engagement ñu daal di toog di sas ne liggéey bi de comme nii la demee amatul wax nañ ci gaaw dal ñu ne kon nañ toog bi 313 euros jëysun muy Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini déclaré ko bi mu ko déclaré moom taalibe bi yëpp d'accord ci ñu ne kon nañ songu 313 euros yooyu nag àgg ci daayira léegi nag ñu defar benn commission de suivi boo xam ne daayira Kër Sëñ Touba dëkk bu ne dafa joxe ñaari nit ñooñu ñooy commission bi ëpp nañ 60 personnes commission boobu nag dañ cee génne ay commission biñ ñëwee daje bañ joxuñu feu vert rek dañoo taxawal ay benn commission ba pare mu génne ay sous commission communication information ci la bokk commissaire aux comptes yi ci la bokk finance ci la bokk jëwriñ ci la bokk ak ñi nga xam ne mooy secrétaire administration yi ak ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira yi ñooñu lay boole ñuy comité de suivi ak comité technique bi nga xam ne lu ñuy dem ci détails yi di seeti lu ñu proposé ci weñ ñooñu lañ yóbbu ndax ñi gën a xarañ ci weñ ci murid yi ñoom lañ jël di ànd ak ñoom ci liggéey bi ñi ngi ñuy xoolal nag am na ay offre yu ñu jox biñ ñëwee détail bi ñu njëkk orienté mooy marché Gallia Italia ñu dem fa biñ demee ñu ne ñoom duñ defar ay gris waaye ñooy defar matière bi ñoo gën a rëy ñooy numéro 1 ci Italie biñ demee ñooñu orienté ci benn ditaa bu ne Vicenza ditaa boobu nekk Vicenza nag bi ñu fa orienté ñu dem xooli ko daanaka préventeur bu njëkk bi sëñ Sidi Mokhtar nekkee ñoo ko doon defar bi ñu orienté ci ñoom nag wan nañ ñu ab liggéey bu bari wan nañ liggéey yi mës a defar seen capacité nangam yooyu yëpp Serigne Touba nag moo ñu omat ñooñu daal lañ gisagum fi ñu toll ñi ngi ciy traité ak ñoom mais ñi ngi xaar tamit yeneen offre yoo xam ne ci yeneen ditaa lay jóge sëñ Mame Gor mais 313 euros yi daal moom lañ sas jullit bu nekk ci réew mi nag muy ab taalibe bi ñun nag dañoo bokk ci commission bi nga xam ne ñoo yor communication information pour war a jàllale daay liggéey bi ci base bi te teewul ñu ngi ci commission de suivi bi teewal fa daayira Touba Zingoño Bergamo di siyaar Serigne Diouf mii jëwriñu liggéey bi nga xam ne moom moo ñu tànn dugal ñu fa man ak maam Thierno Sall ñoo fa nekk nekkal fa daayira Touba Zingoño di leen fa taxawal ci réunion yi ñi ngi def nañu réunion online boo xam ne 7 heures de temps la defaat beneen boo xam ne 4 heures de temps la samedi incha allah amaat nañ beneen daje boo xam ne Milan pour ñëpp daje physiquement pour nag jël départ incha allah sëñ Mame Gor waaw wax nga ko léegi muy 313 yi nga xam ne sëñ Cheikhouna Mbacké Rimini moom moo ko jëkk sasu ci lañu ko ñëpp rafetlu ko ba ñu doxale ko noonu bëggoon naa xam yan système la ñu teg parce que fu taalibe bi mën a ne xam nga léegi Italie dafa rëy xëy na am na ay kër Sëñ Tuubaa am na ko yoo xam amuñu ko gën a mën xam-xam fan la ñuy nan la ñuy def ba ku bëgg a joxe say cotisation fan nga koy jaarale nga war a jege fa am foo xam ne fa ngay waaxu ba yegg fa joxe wala dañ leen am fu ñu leen orienté foo xam ni kenn ko ne buy joxe foofu nga joxe laa bëggoon xam masalan am na Bergamo am na Brescia man bu bëggee dëkk Bergamo bëgg a joxe sama 300 fan laa koy joxe waaw sëñ Mame Gor loolu dañoo teg ay charte yoo xam ne ku ci ne dëkk ba nga ne daayira sëñ Touba ba fa ne fa ngay verser sa addiya boo fa versé nag ubbi nañ benn compte boo xam ne ci turu confédération bi la am nañ ñeenti signature pour xaalis génn ñett ñooy signé pour xaalis génn léegi nag compte boobu lañ ubbi teg commission de finance boo xam ne ñooy siiw kon ak commissaire au compte yoo xam ne xaalis bi moom lu ciy génn lu leer naññ la dañuy daje waxtaan xam fi mu jëm xam lu tax muy génn ñu doog a joxe autorisation xaalis génn ci compte bi nag commencé nañ cee versé mais képp koo xam ne daal da ngaa am looy versé fi ñu toll boo dëkkoon Milan da ngay dem ci kër Sëñ Touba ga Milan daayira Sëñ Touba ba ne Milan laaj leen teg nañ commission boo xam ne pour liggéey bi la boo ñëwee Bergamo gii daara ji boo fi ñëwee boo laajtee am na ñuy récolté ku mel ni Bayam di Fall Baye Modou Seck Omar Diagne mi trésorier bi koo ci laaj soo dugalee dinañ la jox reçu wala ne ne dugal nga sa xaalis xaalis ba ci compte ba la ndax dañoo bëgg tey jii bu ñu ditaa bi joxee offre nañu tel la nangam la rek xaalis day tege nga xam ne dañuy joxe avance loolu nag ñu ngi ciy gërëm ku mel ni sëñ Moutiam Brescia ak sëñ Abdou Ndiaye mi nekk Cagliari ak sëñ Ahmed Ndiaye mi nga xam ne ñoom moo jiite commission bi nga xam ne ñooy communication bi ak information moom Ahmed Ndiaye ak sëñ Cheikh Lo Diamaguène ñoo ko yore nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu communication ci ñun lay jaar ci ñoom ñooñu man ci commission boobu laa bokk ñoo koy wàcc ci base bi daayira yi doog koo tas mais daal li ñuy wax mooy képp kuy joxe sa sas na ko jaaral ci kër Sëñ Touba gi ndax préparé nañ ay reçu yoo xam ne confédération bee ko def semaine prochaine dina ñëw nga xam ne daayira bu ne dinañ la ci jox quota nga xam ne ku joxe 1 euro sax danañ la jox reçu wala ne la sa xaalis dugg na ci liggéey bi incha allah sëñ Mame Gor ñi ngi xalaat tamit doon nañ ci waxtaan lu mel ni
boo yoroon postpaid bëgg a dugal yooyu yëpp ñi ngi koy xalaat boo yoroon Orange Money Kane Sénégal bëgg a barkeelu bàyyi nañ leen ci xel Postmat yi nga xam ne tamit da ngay yor sa carte léegi ñu yor machine bi nga bëgg ko cee def léegi joxe yooyu yëpp commission finance ñi ngi ciy liggéey te incha allah danañ dem ba ku jaaxaan sa kër yor sa xaalis ci sa carte boo bëggee barkeelu léegi di nga ko mën a dugal ci canal yooyu waaye daal bu fekkee kuy barkeelu joxe xaalis mën na dem ci kër Sëñ Touba yi ci daayira yi dëkk bu mu mënti rek daayira Sëñ Touba ba fa ne boo ko joxee sa addee dina ñëw ci liggéey bi incha allah sëñ